aw lay yi amagul lu jëm ci liggéey boobu mu doon liggéey muy tukki bi waral màggal gi moom ci boppam bindal na ko boppam ci ay téere ngay wax sax doone ab téere rek ndax am na téere boo xam ne nettalil na ci boppam lenn ci yoonu géej gi ak i jaar-jaaram nettali ci lenn ci li ko ci yàlla may lenn li mu jàkkaarloog ñenn ci mag ñi toog ak ñoom nettali leen ko ñii bind ko doon ñii bind ñu bind ko ñii bind ko def ko xasiida ñenn ñi def ko ab téere boo demee ci ku mel ni sëñ Moulay Bousso sëñ Tuubaa ko nettali yoonu géej gi nga xam ne fatoo naa moom jaay leen juróom benn weer jàmmaarloog moom di ko nettalil boppam tukki géej gi sëñ Moulay sëñ Mbàkke Bousso ko jur kon kooku boobu te ku ne xam na xam-xam way juróom Cheikh Abdoul Karim Touré mbokkum sëriñ bee borom xam-xam bu géeju la bu rëy moom it bind na nettali yoonu géej gi te moom sëñ bee ko nettalil boppam te bi ko sëñ bi nettali maam Cheikh Ibrahima Fall fekke na ko ndax sëñ bi da ko woolu njaaree mu ñëw mu ne ko dama laa bëgg a nettali li ma taxoon a dem ci géej gi maa ngi bind yépp Cheikh Abdou Karim Touré nee na bi ma sëñ bi waxee loolu ma dégg riir mu rëy mu yëngu mu ne ma génnal xool lu mu doon ne ma génn ñëw na ko Cheikh Ibrahima Fall mu ne nee ko na ñëw te ñëw moom dong bi Cheikh Ibrahima Fall ñëwee mu ne ko da nga maa fekk may nettali Abdoul Karim Touré li ma taxoon a dem ci géej gi mu ne ko Mbàkke loolu ñëpp ko war a xam mu ne ko xanaa teggi leen seen isaabu adduna ak alaxira moo ko nettali yoonu géej gi ba taxaw bi mu taxaw ci kanam góornóor nga xam ne keroog bi sëñ Tuubaa jullee na ku ma woo ci yéen ñu daw ñu di ko nettali da ko bind cheikhi qad qaabala al xukaamu fantashiru andi na ci ay xasaay am na ko jox Abdoulaye Salim al Hanbali di ab naar andi na résumé na tukkib géej gi ci xasidaam gi mu tuddee fa comme xurbatin allati tafriju xurba andi na ci mellantaan yi jàlloon sëñ bi wax na bi sëñ bi dem ni mu demee woon lépp nettali na ko am na naar bu bindi téere bu tudd al ghaybatul bahriya andi na tukkib géej gi boo demee ci karaamul Cheikh Mahamadul Miski nettali nañ ci nub sa boo xam ne ci tukkib géej gi lay jëm Cheikh Mahamadou Lamine Diop Adagani nettali na ci Cheikh Mahamadul Bachir nettali na ko bind ci lu yaatu tàmbalee ko ca convocation ba njëlbeenu sañ ci Touba yi xew yépp te tubaab yi bañoon mu sañ ci Touba sëñ Bachiru nettali na ko Cheikh Mahamadou Lamine Baara ibnu Xaadimu Rasul bind na téere boo xam ne da koo jëmee ci tukkib géej gi nga xam ne bañ na ko ba neen da cee def istixaara da ci woon laaj boroomam ba noppi nga xam ne moom sëñ Baara moom nee na moom dafa dugg xalwa laaj boroomam tukkib géej gi ba noppi door cee bind loolu lépp kon day tegtale ne ay dalaa'il yu wóor mi ngi fi tegtale liggéey bi ñenn ñi sëñ bi toog di leen ko nettalil boppam nga xam ne danaan leen bi sangam ndangam amoon na am na ko jox sëñ Modou Xari Bousso doomi sëñ ma Samba Fati la sëñ ma Samba Fati sëriñ Bousso bee ko jur sëñ Touba moo yar sëñ ma Samba Fati yar sëñ Modou Xari daana wax ne sant naa yàlla ci yar doom yar bàyyi sëñ Touba ko nettali fukki nettali ak ñeent kayit yaa ngi nii sama oto nga xam ne sëñ bi nee na keroog bi ko sëñ Touba di nettali dafa sol ab curki sol mbaxanam curi cara di ko wargaal na ko negal ma nettali la aslëf ci sama diggante ak nasaraan bi moo ko nettali julli géej gi moo ko nettali xew-xew ya xewoon ci Gabon yëpp kon li ma ci jubloo wax rek mooy sëñ Touba kenn sosalu ko te kenn éggagul sax ci li mu wax ci dimension man koo xam ba di ko wax boo demee ci biir ay am daaxab moom ay xasaayidam waxuma jasaawu shakur al atuf bi nga xam ne da koo tënk ci nettali ci géej gi boo demee ci ayesa minillah inda jeewali nga xam ne da koo tënke inna ibadi laysa laka alayhim sultaanu xasidaa ngi noonu goo xam ne doyoon na sëkk nga mën cee nettali tukki géej gi ci fi mu tàmbalee ba fa mu jeexe boo demee ci adanil baqi nettali na ci ay xew-xew ak i jaar-jaar am na beneen bu tudd masalikul jinaan bokkul ak masalikul jinaan bi mu taalif ci tasawuf boobu li muy jàngale moom it da ciy tudd ay béréb am yoo xam ne ay xitaa lay doon yoo xam ne da cay wax digganteem ak nett li nga xam ne ay tënk xasida lay doon
am na yeneen inna ibadi laysa laka alayhim sultaan ni wa innaka la ala xuluqin azim nekk ay xasida yu bari noonu la inna ibadi nekk yu bari kazalika najzil muhsinina nettali na ci lenn ci géej gi kon lu baree bari la loo xam nett na Cheikh Ahmadul Bachir nee na nettali na ko boppam nga xam ne xaala li daata yow mi lay wax na ma bis moom sëriñ bi kon lu wóor a fi nekk lu leer nañ loo xam ne boo xamee li ko sabab da nga xam ne luñ ca santaane ci ak cant doyut ndax lu mu am ni mu toll coono bi ëpp na ko te ban motif lan mooy sabab bi li tax bu fekkee ne bëgg nga diine wala yàlla ñor la wala nga bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala nga di jullit aqan di wax ashhadu an laa ilaha illa anna muhammad rasulullah war ngaa xam ban taxawaay la Sëriñ Tuubaa am ci liggéey bii Sëriñ Tuubaa néewul damaa génn ngir bëgg a moom ab dëkk néewul damaa génn ngir bëgg a moom am réew néewul damaa génn ngir bëgg a not nit ñi dane damaa génn ngir liggéeyal yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne lépp lu dal Sëriñ Tuubaa ak coono bu mu jànkonteel lu mu bari bari liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp moo ko waral kon ku bëgg yonent bi tamit dëgg bëgg Sëriñ Tuubaa day wërteef ci yow ku bëgg yonent bi te bëgg gi di dëgg kon bëgg gi sëñ bi day nekk wërteef ci yow ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam xanaa bu fekkoon ne tey même nit yi àdduna yi sax léegi la nga am ministre bu beru ci ruq wala nga am député bu beru ci ruq di la campagnal jubóog waa koñam foofa watee gañe ku yéene borom réew ma ndam xanaa war ngaa yéene borom réew ma ministre boobu wala député boobu ku bëgg yonent bi nag bëgg tasaaroog diine war ngaa yéene rasulullah yow lañ ju mel ni Cheikh Ahmadou Bamba amul benn dàkkantal lu muy abdullahi wa xadimi rasul lu leer la sëñ Tuubaa dafa wax boppam sëñ Tuubaa de su ko atte ci sam xel ak sa déggin lu tax doo ko ci atte dafa wax ne ku jort daraa ma taxal laxas ci sama tukki bii lu dul yàlla ak rasulullah kon loolu wax ju leer la man zanna anni li gayrillahi murtaxilun aw li siwal mustafa al muxtaari fi safari ku ko jort ne lu dul lenn ma tax a jóg lu dul yàlla ak rasulullah ba nga ne ñokket attaay yu bari zani bi say fi sa safahin wa bil madaafi ayda xiqni wa da gadar ba nga jóg takk yor ay gànnaay ay jeesi ak i kënu jëm si ci man ku jortu ne lenn ma tax a jóg lu dul lii ba nga jóg ngir faagaagal ma kon nasaraan bee moom loolu mi jàppoon ne sëñ bi lenn ko tax a jóg ba mu jëli gànnaay jëm ci moom mu ne yàlla dana la gàcceel nit ñi danañ la bañ da nga torox bu la loola daree nag ba noppi man Ahmadou Bamba wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri sa naf'in bila darari bu la échec boobu dalee ba nga gàccee wër la man yàlla dana ma dimbali ci géej gi ak ci jéeri gi may borom njariñ loo xam ne awma benn lor bi muy génn di tudd bis bii mu santaane it muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar gis nga la mu wax xaraj yowma sabt samina achar li xidmatil muxtaari fii chahri safar génn naa waxul génnees na ma génn naa la wax génn naa gaawu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar lan moo ma tax a génn li xidmatil muxtaar liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam képp ma tax a jóg ci weer wan fii chahri safar xaraj yowma sabt samina achar li xidmatil muxtaar afdal al bachar boo demee ci Isaawu Shakur moom dane li tax préparation safariyaat yi di am day war téef sax sëñ Tuubaa weeru wi mu demee ci géej gi weeru safar wii di aw diggi weer bi dafa teru rek sëñ Tuubaa wàcc nga xam ne ñeenti fan yi safar sëñ Tuubaa takkoon nay bagaasam ba war a dem suñ borom na ko déedéet digg bi du ñeenti fan yi fukki fan yàlla ak juróom-ñett moo tax ba muy tontu ki ko doon laaj ci tukki bi dane ko fa'lam ayyuhal haqq saalih inni xarajtu yawma sabt rabi'a safar ama jayshashi min bayti alladi banaytuha fi ardi jolof ba'dama atatni barawatu amiri ndari alladi jara bayni ma jara baynahu min alqadar ay waxama yow mbokk mi xamal na génn naa man inni xarajtu donc gi mu dog woon ci ñeenti fan moo tudd tax mu tudd rabi'a safar wax na ñeenti fan laa génn ndax takku woon na ñeenti fan ci safar laa génn ci sama kër gii nga xam ne sos naa ko sanc naa ko fii ardi jolof te moo di Mbacke Bari 29 mars la ko Sëñ Tuubaa sanc di gaawu
kori liggéey day alxames ajjuma gaaw di ñaari fan ci sowaalu bay sa sin di 1312 la sëñ Touba dem ci Mbacké Bari le 29 mars bi sëñ Touba ñëwee Mbacké Bari nee na béréb boobu nag ginnaaw ba ma jotee bataaxal bi bàyyi ko ci amiri Ndar ci li dox sama digganteeg moom ci ab dogal gis nga ba tey ab dogalub yàlla waaye du loo xam ne ñoom ñoo ko sàkku wala ñu jéemal ko dara mu ne dogalub yàlla sëñ Touba ñëw Mbacké Bari mars avril mai Samba Laobé Penda di buur ba Jolof jébbulu ci sëñ Touba maanaam sëñ Touba loo gën a gëstu mbiram xam ne lu gën a doy lu gën a bari jafe-jafe ak coona ak metit ci dundam xamuloo ko ndax benn tubaab yi dañuy ñëw fekk fi ñaari pouvoir muy temporel spirituel mu songu sëriñ si songu ceddo yi doomi buur yi di doomi ceddo yi ña ca ëpp dañoo daw làqatu ci sëriñ Touba jébbulu ci gis nga bokk na ci soog bi gën a metti tubaab yi mooy jébbulu Samba Laobé Penda ci Cheikh Ahmadou Bamba te li koy firndeel mooy bi mu jébbuloo ci sëñ bi ca mois de juillet bi tubaab yi joxee convocation bi ñuy jox ñu nekkoon ci AOF lettre bu Serigne Touba ñëw xeex yàgg na am moo tax fi ne feeg boo doonee ab taalibe feeg nekkuñu di la xeex doo dem ndax da ngay bàyyeeku da nga war a jàmmaarloog li nekk ci sa kanam dana tax nga xam ni ngay dévier yëf yi ci jikko ak ngor ak jom ak moytandiku ak xam fi nga teg si tànk sëñ Touba bi ñu wooyee kilifa yooyu jotutu bataaxalam pourtant yemul ci ñu ñàkk ko jox convocation waaye dañ caa boole ba noppi wax gouverneur na ko du ñëw boo ko wooyee te bu ñëwee loo ko wax du ko def Cheikh Abdoul Bachir nee na bi Maam Cerno demee yóbbu lettre boobu fekk tuuma yi bari na te sëñ bi jotagul ndigal borom daaru bi mu yóbboo lettre bi tubaab bi gouverneur dafa gën a mer dafa mer ndax lan jàpp ne sëñ Touba da ko tegul fenn wala da ko doyadal moo tax bi Maam Cerno dellusee sëñ bi ne ah kon ñëw gi toll na noonu Cheikh Abdoul Bachir wax net la kon toll na noonu ndax sëñ bi moom mbir mu woyof la ci moom woo nañ ko jotul ndigal lu bàyyi ko ci boromam mu toog di xaar 9 août wala 10 août la tubaab yi joxe woon ordre ñu jëli Ahmadou Bamba sëñ Touba nag mbiram dafa nuroog mbirum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gis nga guddi gi waa Makka takkatoo ci ñu ne giir gu ne nañ fa tànn ñu ñëw fekk Muhammadu Rasulullah ci biir néegam ñu dóorandoo ko jees yi duñ xam gan giir ñoo ko fat guddi googu ñu takkatoo bëgg a def loolu guddi googu la yàlla jox yonent bi alayhi salaam digal mu dem Madinatul Munawwara gis nga gaaw bi tubaab yi préparé ab xare bu war a jëli Serigne Touba Mbacké Bari ajjuma ja ca yoor boo demee Mbacké Bari dañu lay wax néeg bii la woon ajjuma ca yoor la sëñ Touba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñul ko boppam na ko imshi wala taxsal gharar man ngaa waaj ñëw dem pour ragal benn lor mu taalif xasida xasbunallahu wa nihmal wakil xamidtu man yaxsimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar kon gis nga niñ nuroo ay mbir jot na ndigal léegi moo tax mu ne kon li dox sama diggante ak nasaraan bi dogalub yàlla moo tax bokk na ci bataaxal yi sëñ Tuubaa yónni woon gouverneur yónnee ko ba mu tàmbalee ci turu yàlla wax na min abdillahi xadimi rasul sallallahu alayhi wa sallam ila amiri Ndar da ko caa tegal na ko bul déglu fenkat yi ak rambaaj yi ak yàqkat yi bul ma jàppee lu may jaam buy jaamu boroomam te di ko jaare ci sunna sa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li nga bëgg ci àdduna taxumaa jóg li ma bëgg ci yàlla amoo ko bul ma jàppe kenn ku dul kuy topp boroomam ak yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam na ko baal naa ñi la wër wasalaamu ala man ittabiha al huda kon xam na ne ay yàqkat ak i jaxase am yàlla jooju muy dudd moo tax gis nga keroog bi buuru ba Jolof jébbuloo ci moom sëñ Tuubaa daf ko bind dénk boo xam damay wax ne dénk boobu kenn sëñ te wax na ko kenn di wax kenn de waaye mat na yaatal ndax képp koo xam ne yaa ngi yor ndombal tànk ci àdduna bu dee ci suñu réew mii li ci ëpp am nga wasiila wala am nga bunt boo jaar
doxale ko si diggante suñu borom muy sa wasila xoola buur ba Jolof ni mu toll ci boobu pouvoir bi mu am ak daraja ji mu am bi mu jébbaloo ci sëñ Tuubaa sàkku ci moom ab dénk lu ko sëñ Tuubaa wax maa ngi lay xamal ne adduna dalay reeloo tey bu ëllëgee mu jooy loolu bul ci waru ci ree gi mu lay reeloo adduna dafa ànd ak yow tey xeexu nit bu ëllëgee adduna ànd ak nit xeex la li nga gis ci sa loxo yépp muy nuru ay xéewal nag mi ngi bàyyi ko ca way dee la jiitu adduna dana la bégloo tey bu subaa mu merloo la bul tooñ ndax ku tooñ dana ko rëccu bul jegg ndax ku jegg dana ko rëccu na nga dimbalee way ñàkk yi ak jirim yi ak néew doole yi balaa li ne ci say loxo di nuru ay xéewal di ci rocc ko lii ma la dénk nag boo ko jëfee ñeel na la boo ko jëfewut nag ñeel na la kon xam nga ne ki mën a jàmmaarloog yooyu di ko wax am na lu muy jàngale te loolu mooy continuer di wéy ci sëñ Tuubaa bépp béréb bu mu taxaw na muy saxale nekkuk yàlla gi ak yonent bi alayhi salaatu salaam bokk yi fukki fan ak juróom-ñett di bis bi nu sëñ Tuubaa digal ñu di ko sant la yàlla mooy bis bi nga xam ne bu fekkoon ne échec am na ba tubaab bi ak si Mbàkke Bari tukkuteel adduna lay doon ndax ahlu badrin du ñu seetaan mukk ñuy songu si Ahmadou Bamba te sëñ Tuubaa bëggul taggu adduna ndax moo wax ne bu ma ragalutoon taggu adduna bu ma ragalutoon a jëndee adduna alaxira ahlu badrin dañuy faagaagal tubaab yi ci jeewal lawlaa xawfu bay adunia bil axirati la qaataluhum ahlu badrin ayaana fukki fan ak juróom-ñett yooyu mu génne këram bokk yi sëñ Tuubaa bi muy dem am nay dëkk am na dëkk bu tudd Touba jëloon na Daaru Salaam jox ko maam Cheikh Anta Gaawaan Cheikh Sidil Muxtaar amoon nag njaboot Cheikh Mamadou Moustapha Cheikh Abdoul Fadal Cheikh Mamadou Lamine Baara soxna Faati Ja ak njaboot amoon na ko ami taalibe ñëpp ne fi bu doon addunaa ko tax a jóg wala bëgg mbooloo ko tax a jóg Sëriñ Bousso bi nee na bi sëñ Tuubaa di jóge Touba egg na ci ay këram mënoo faa for bant ndax mag ñi bale gi ñuy bale kër gi ak topp ko déggal ko Mbàkke Bari eggoon nañ ci waxtu timis dañuy tàmbali di dénale reer ba waxtu fajar kon mbooloo bari woon na ko kon li ko taxoon a jóg mooy jëmm yàlla boromam subhaanahu wa taala looloo tax ba muy génn mu bàyyi këram bàyyi njabootam yooru màggal gi bu ñu ci tollee tey wata yi di korne dëkk bi di riir xasida yi di jolli murid yi jaabaa jolli di dem ak a dellu si nañu yëg ne sëñ Tuubaa yoor boobu ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum 1895 di jay sës booba mi ngi jàmmaarloog ñaari noon ñii di nasaraan bi kii di iblis laanatullah alayhi te sëñ Tuubaa ñoom ñëpp la daan am ndam wax ne tàggoon na mag ñoom xanaa boo jàngee ay yéesa min ni la ande jeewali xam loola boo jàngee billahi faaraxtu nasara jeewali wa xayrihim qat'an bila tanawul giñ naa ci yàlla tàggoon na mag nasaraan mi ca jeewal ci lu dog te yuruma genn gànnaay iblis it sama borom naagaloo na ko ci man ca jeewal kon inna allazi maha liqaa jeewali lahu nidaan muuqinan bi yaawali loola moo waxal boppam ne ma dajeeg ndaw la gouverneur yónni woon yooru gaawu fii mawdi'an yuqaalu jeewali muy béréb ba ñuy wax jeewal kon moo ko nettali boppam nee na ma ñëw foofee nag fanaan fa guddi dibéer di wéetal yàlla di jàng alquran di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba fajari gaaw ba mu door a jóg fajari dibéer ja mu door a jóg nag fan la jëm ila kokki loolu la nettali boppam nee na jëm fan ca kër Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ne sangub jamonoom la woon ci ahlu njàmbur Kajoor loolu la Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari di wax ne xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xat xaaza kulla yéen xarajta fi sabti fi shahri rabi duha bi jaysatin wali jeewal jita lay seral bi kokki xilta wa jita baada luga wa fi safinati lbar xad safarta sa sadadi laqad aqamta bi ndar xiinan tazidu biha daa dalaali min ahli sakki wal fanadi su martaxarta jihaaran fi safinatiha tanxu ndakaaru bi isnil mumadin abad
kon Cheikh Ibrahima Diop résumé na la li tàmbalee Mbacké Bari ba ñëw Ndar ba mu continué dem Dakar kon ba mu nee na bi mu yendoo bi mu ñëwee Kokki yendu ba guddi gi sori wax set lay dajeel kon fukki fan ak benn ndax 10 août la jógee Mbacké Bari fanaan bët seddi la 11 boobu la ñëw Kokki day tàmbalee août bi wax set day dugg si nee na ba may dem maa ngi ànd ak mbooloo loolu la nettali moom sëriñ bi yàlla si di taw bu ndaw di mësëy ma mel ni ko àndul ak kenn ma tàmbali nos xasida gii di asmaa'u ahlu badrin bi waxtu fajar di jot laa agsi Kokki laa agsi Louga kon bi Kokki xel ta wa jiita ba'da Louga wa fii safinatil bar qad safarta sa sagal bi mu ñëwee Louga fa lay yendu foofu gaar bi nag julli takkusaan dugg saxaar ba mu tabbee ci saxaar gi lu mu wax subhaana man jaadali bi safina fi xidmati li saaxibil madina maa ngi sant yàlla mi ma andil warwaay wii di gaal gi ci liggéey bi may liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu déqi jëm fan nee na maa ngi jëm Ndar moo waxal boppam ne wa makastu baqil shahr wa rabiul awal ila yawmayni yawm alxamis wal jumaa sëñ Tuubaa nee na foofa laa sax la des ca weeru diggi wi ak weeru gàmmo wi ba mu des ñaari fan ñaari fukki fan ci weeru safar la sëñ Tuubaa ñëw Ndar ba gàmmo wi des ñaari fan muy 38 jours la sëñ Tuubaa def Ndar fanweeri fan ak juróom-ñett la sëñ Tuubaa def Ndar yàlla dogal na sax ren lu bari da ci xew ñaari rakka yi ci biir septembre bi ci safar bi la nekk julli géej ci septembre bi la nekk safar bi la nekk màggal gi ci safar bi la nekk nga xam ne moom li ngay résumé far xew-xew yëpp day yëngu barki démb la woon ñaar rakka yi Ndar buñ màggalee teg ci juróomi fan ila Ndakaaru muy julli géej te lépp ci biir weeru safar bi la nekk moo tax septembre bii li mu dajal doy waar sëñ Tuubaa ñëw Ndar defe naa borom xam-xam yaa ngi nii xam nañ léegi-léegi ñu toog ba yàgg ñu tëgg procès bopp dañuy delloo si diw dañ ko tooñoon diw dañoo nangamoon waaye bokk yi sëñ Tuubaa ñu ngi ko atte le 5 septembre di alxames conseil privé bépp daje léegi kan mooy plaider sëñ Tuubaa te tey koo dégg ñu ne amee naag yoon dara la ñuy jëkk wax mooy wutal avocat nga wut avocat bu lay layil sëñ Tuubaa nag amul benn avocat bu taxaw ci kanam di ko walayil ku dul boromam waaye xoolal acte yi sëñ Tuubaa biroom Ndar li coow li bari benn acte ñaari baat jëf ji mooy lan ba mu ne jaleñ ci bureau gouverneur li mu jëkk def mooy sànni der bi kabar ne allahu akbar loolu sëñ Maodo Mamoun Niang laaj na ko dama ko doon laaj ne ko nit dañuy nettali ne tubaab yi dañu doon laal kaaloog sëñ Tuubaa gi ba tabax bi jeng ndax loolu wér na mu ne ma lu wér la ndax bi mu indee kaala gi ci biir bureau gouverneur tubaab yi dana ko fii kenn du fi duggee mbaxana dindil sa kaala gi mu ne dindil leen ko seen bopp loolu mu indi xew-xew mu ne ma julli bureau gouverneur dama ànd ak sëñ Abdou Lahad dem kër ma surang ca Ndar fekk fa tubaab bu tudd Gaspard moo fa fekk sëñ Abdou Lahad Gaspard moo ñëw fekk sëñ Abdou Lahad ca kër ma surang ñu ne ko kii doomi sëñ Tuubaa la mu ne ko yow sa bàyyi sëñ Tuubaa de xaw ma lu ko yàllaam ji defal waaye jaral na ko ndax ba muy julli bureau gouverneur fekke naa ko loolu la ko tubaab bi wax na ko fekke naa bi sa bàyyi di julli bureau gouverneur na ko la ca gën a yéeme nag mooy bi mu jullee ba sëlmal dana ana ko ma woo ci yéen ñii moo ko laajal bopp waaye bi mu ne ana ko ma woo ci yéen ñëpp a solu ca buntu ba daw génn nga xam ne mboolem ñi waroon taaba ji dana daw génn ci biti ana ko ma woo ci yéen ñii loolu la sëñ bi laaj Gaspard moo ne ko sa bàyyi dana ana ko ma woo ci yéen kon bi mu ñëwee 9h le procès bi tàmbali jëm 11h et quelque ñaar rakk yu diire 45 minutes bu jàngoon ina a'taynaakal kawsar ñetti aaya la wala mu jàng Isaa jaa waaye Baqara al Imraan la jàng ci naafila ku naafila jar joxe sa bakkan bu farata ñëwee nooy def dana feeñ ci kanam mu julli ba sëlmal na ku ma woo ci yéen cheikhi qad qaabala al xukaamu fantasharu ñu riir rapport bi teg koy tuuma yoo xam ne yëngal réew mi def nangam bañ limee ba yeggal te boo demee ci téere boobu tudd Cheikh Ahmadou Bamba Cheikhu Rabbani da nga cay fekk ni biñ limee rapport bi di ko lim sëñ Tuubaa di déglu ñu di ko tegi tuuma di ko teg ba yeggal benn baat la sëñ Tuubaa teg mooy nañu woo ñi ko wax defuma ko du ko wax bëgguma ko du ko wax li ngeen ma waxal du man du ko wax nañu woo ñi ko wax rek
ndax moom yàlla lay seereloo waaye du seereloo mbindéef nañu woo ñu ko wax rek. le 5 septembre bii jàll bi ñu àttee sëñ Touba le 5 tubaab bi dañ ko nëbb am na ñun le 18 lañ xamaat ne sëñ Touba ngi dund waaye keroog bi ñu ko àttee le 5 jàppoon nañu dundatul mais Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mooy def ay recherche ba xam fan lañ denc ci Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci Ndar bañ ko àttee le 5 dañ ko nëbb Serigne Touba wax ne mboolem fen yi ak nar yi ak sos yi ma fekkoon ca Ndar maa ko mab lan laa ko mabbe nag kënug yàlla képpay buur hadamtuma banaaw kullu man jahat min al fira bi qul huwa laahu ahad hadamtu bil ilahi bunyatal fira wala ulaaqi abadan man kafara moo tax Cheikh Ibrahima Diop na ko laqad aqamta bi Ndar hinan tasilu biha daa dalali min ahli shaqi wal fanat sëñ Touba jógee Ndar jëm Ndakaaru mu waxal boppam loolu ne dugg ci saxaar jëm Ndakaaru ba muy agsi nee na waxtu timis yi bëgg a jot nee na ma jëm ca béréb ba ma war a fanaan loolu la net li ci Jasaawu Shakuur nee na góornóor yónnee woolu ma te ba ma ñëwee la may sama yittee mooy lu ma doge sama koor dund sunna nee na waxambaane wi ñëw dana ma kaay wuyu ba ma ñëwee nee na ñu yóbbu ma ci néeg boo xam ne koo namm ci moom jàmm wala nga namm ci moom am noflaay doo ko ci dugal daan na ngir xet ga ngir xataay ba ngir jafa nekk ci luy lore yooyu yëpp ñu waajal ko ngir moom te téewul ba mu tabbee ca biir néeg ba yay lor de du lor la mu jëkk def it mooy jomam ja rek la delloo si mooy kabbar allahu akbar ñaari rakka yi daal di dellu si waat mu jàng baqara ala imran wax ne tanzilu man minni lahul askaaru mahalladi waqaa fi Ndakaar Cheikh Moussa Ka nee na am na fa yaari guddi yoo xam ne lekkut naa lu ma ci lekk sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na bi tànk yi taxawee ci ñaw kay ñu di ko jam ay tànkam di riixe yàlla dafa yónni Jibril na ko xoola xol bi bu ne us baa mu jàmbat ci li koy lor dama koy alak ñi mu àndal sëñ Touba nee na bi muy agsi istirjaan laa def ñett la fekk sama xol as-sabru wa shukru wa rida sëñ Touba ne bi may nekk ci liggéey bi daanaa toog sama borom na ma jëlal aaya sàngam bind ci xasida def ko fukki minute waaye Ahmadou boo sëppee xalima gi ci daaj weñ tong ci bul ko dàq te bu weñ mi taxawee 5 minutes xasida gi manqué benn minute ma tiri liggéey ba nga delluwaat Tuuba sëñ bi danaan teg liy naan di naan mu taxaw di xaar ba noppi te ba fukki minutes yi jot mu ne subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun moo tax yan ban yanoon xut bu yàgg ab daale te ëttanuñ ko wax ju doy waar yan ban yanoon xut bu yàgg ab daale te ëttanuñ ko moo ko yanu raw gaañe dëngañ di wéy te wutul balaaya suuratul A'waani lam ci laay te Cheikh Abou Mouhamad nee na suñ borom dafa dajale gaa yi yàlla yi awliyaullah yëpp wala yoom yi ne leen dara ju réy ngi nii ju kawe maqaama mu mag moo xam ne kenn du ma ko may dama koy jaay joxe ko ci natt yu gën a rëy nee na bi ko yàlla gaaree nit ñi kenn tellul loxoom keneen ku du ci Ahmadou Bamba Khadimu Rasul inna allaha taala kasafa lil awliyaa an maqaamin azi indahu wala yunaalu ila bi balaayin min a'zami al balwa falam yatarasha ila si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul alxemes ajjuma bët si di gaaw di le 21 sëñ Moulay bu sa wax ne bi ixraaji xutbul asr id baana annahu yulinu quluban ba'da jami shawaari fa xaaba waxidan fi lbuxuuri ma wax gi daal kenn wétlu sëñ Tuba kenn gungewu ko benn gaal gu sëñ Tuba yor gu ne benn nopp la am garibun la daa jundi la ida wa silaahuhu midaadun wa aqlaamun turayasu bi shukri loolu la Abdoulaye Salim wax nee na wéet na ci noonu ya ànd ak ñoom gànnaay gi mu yoroon weesuut xalima ak daal kan moo wéttali sëñ Tuuba rafiqi kitabullah wal mustafa nabi wa ashaabuhu fi lbahr hiina aduur alquran la àndal yonente bi alayhi salatu wasalaam ak i sahabaam sëñ Tuuba nee na ñu dugal ma ci bato bu ndaw gaal gu ndaw gi moo ma dugal ci moo ma yóbbu ci bato bi ba ñëwee ñu tabbal ma ci néeg boo xam ne bu neex a taggee yonent bi la moom fu mu dugg rek yonent bi lay xalam nee na ab diir ñu génn ko ci néeg boobu yóbbu ko ci beneen néeg boo xam ne daanaka ndox mi day tis ci kawam tubaab yi bu guddi jotee ñu longiri Cheikh Amadou Bamba di ko xool ci néeg bi mu nekk
waaye jot nañ ci seen labbe yi lu leen xamal ne ñaaree tax ngeen am ci moom li ngeen bëgg. Sëñ Tuubaa nattu tubaab yi dong doyoon na waaye suñu borom da koy nattu. suñu borom da ne ko liggéey bi lu mu yàgg-yàgg bu fekkee ne 2 heures mooy tisbaar 2 heures sero boo këbburu 2 heures 4 ma yàq liggéey bi. moo tax sëñ Moussa Ka ne mësee fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim du juuyoo ak boroomam baa mu koy fàtte waxtu ba. moo tax jom ak ngor sëñ Tuubaa ko am. jom ak ngor sëriñ bee ko am. looloo andi julli géej gi. tubaab yi xam ne ñaar a tax mu mën a échec mooy boroomam moom nee na ko saa yoo faatee waxtu baa nga yéex a julli ma bàyyi la ak say noonu. tubaab yi xam nañ ne bis bu jàddee yoon ñu am ci moom lu ñu bëgg. kon am na lu xew mu jàppum njàppam ñu bëgg koo tardeel ngir julli gi faatu ci waxtu woowu. saa yu jàpp madame bi ñëw laal ba mu ko wiccaxee ndox mi rek dafa mel ni da nga koo taal mu ne cur mu ndaw sori sëriñ bi jàpp na ba noppi kon jullee des mu taxaw ci buntu bato bi yor der bi ngambal ko boppam bi mu koy sànni dane ko bu la gaal gi raw ndokk biñ ko bindee bu sëñ mu lay bindu toon wa fil yammi sallal asri yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raakian xayra sajidi. der bi na tapp ci géej gi jublu xebla te bato bi du ko raw mu cëppeelul boppam nee na amuloon yaqin di ko wóor ne bu tabbee ci géej gi du nuur waaye bi mu ne cirib ñaari tànk yi tàmbali nuur yàlla gëdd géej gi na ko jàmm bu ma gërëm a taxaw sa kaw melal ñu doj géej gi na teg mu ne allahu akbar. sëñ Moulay moo tax mu ne wa fil yammi sallal asr yajri bi jildihi ma al fulkir yabudu raakian xayra sajid. xanaa loolu sëñ Moulay leer na ko ca géej ga tàkkusaan gi da ko ca fekk indi na waxtu bi sax wa fil yammi sallal asr yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raakian xayra sajid di sujjóot bu jekk di rukkoo bu jekk julli ba noppi lem gaalam. sëñ Pape Anne mu baax mii ci télé bi mas na ma ko laaj benn quartier général na ma li tax bi mu jullee ba noppi démul ma ne kon daa daw ku julli ñuy déngat boo départoon da nga daw moo tax da koy assumer responsabilité dem jël si. bu ne woon sëñ bi wane na xar baax ba teggee ci géej gi dañ naan daw la def moo tax ndokk mbakki ba mu delloo ci biir kàbbar ci douche ya delloowaat ca gaal ga goree la teeray noon ya diigal gaal ga kàbbar ci douche yi delluwaat ca gaal ga goree la teeray noon ya diigal gaal ga waaye ñoom xam nañ ne borom mi xar baax la alimatul aqda inda al mughriqat bi annani abudun munilul xaaliqaat. diggante Conakry ak Ndakaaru lu Cheikh Amadou Bamba jullee ba tey xamagul fi mu jëm bi bata bi kosee Conakry nee na la am ku ñëw na ko ndake kon Gabon nga jëm ci la déggee turu Gabon. xoola tawhiidam ci biir gaal gi ak li muy nekk ak tubaab yi am na ku ñëw na ko dénk ma mu ne ko laa ilaha illallah muhammadu rasulullah saral ko ci fa kullu di tawajjuhin li gayri man lahul umur wal baraya fi zaman fa laysa sa tawajjuhin li faida wa nafsuhu li baabi naari qaida. xoola ji tawhiid yu dëgër cay ku dëgmal lu dul yàlla dëgmal ngay neen sa xar kanam dëgmal na sawara te balaa ngaa dëpp ca ngay tàbbi ku dëgmal yàlla te jaarewoo ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam perte nga. moo tax boo déggee koy taral ci diine naan diine maanaam li sëñ Tuubaa egg ci taral ci ñàkk jëfi sunna kenn eggu fa. xoola xaraamun ala man hudahu aba duxula jinaanin daxilan tarix wa man lam yalij nahjuhu yuntazar bi xullin saqilin wa naarin lafo. ku fa eggagul ku bañ jub gi rasul lay indi ku ko bañ sëñ Tuubaa nee na nga xam ne yow araam na ci yow nga tàbbi àjjana. inna mahabbata ilahi la tunaal illa bi xafil Mustafa baabi nawaal. sëñ Tuubaa nee na bëgg yonent yàlla kenn du ko amee ci lu dul topp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Khadimu Rasul mi doomi Serigne Touba ba mu koy tagg ci xasida gi mu doon ndokkeele Touba bi sëñ mi ñibbisee Touba muy ndokkeel suuf si ci bushraki ya ardu Touba ci taraluk Serigne Touba ak wéetal yàllaam
da koy kañ di ko kañ ba yàgg mu ne fillaahi du shiddatin qaasil fuaadi ala man lam yakun min jamil xalq mumtasila nee na sëñ Tuubaa li muy nooy li muy lewet mës sa mën a muñ ko nunguwul a jëfe ndigal yàlla xol bu dëgër la ci yow moo tax daana soññee jaamu ji leen yàlla bëgguma yowmal xiyaam ngeen bañ maa gis yaakaar laa daale woon daa ko mënu fillaahi du shiddatin ku tar la xaasil fuaad ku wow xol ci ku nungu la topp ndigal yàlla moo tax boo laajee mag ñi da naan aka nooy aka lewet waaye boo laajee tubaab yi dañu aka tar Konaakiri la déqee kon béréb bu mu agsi barra anillahu la daa Konaakiri min kulli jaanibin ilal manakiri sëñ Mouhamadou Lamine Diop Adagari nee na bi mu duggee ci gaal gi nag benn waaye daa ñëw di reetaan sëñ Tuubaa gis ko rek naan ko yow de dañ la doon jaay ak tàmbali mel ni ku koy mokke te kenn kuy tontul sëñ Tuubaa nekku fa waaye sëñ bi nee na yàlla sama borom bëggul ku ma yedd ne suuti rek machine gaal gi déclenché riir mu rëy mu ne naa dem toog ba gaal gi dal ma dellu siwaat nee na bato bi noppiwul bañ agsi garam basa mu wàcc sëñ bi moom des kon sëñ Tuubaa fan la jëm Gabon tuddal ñetti sit sëñ Tuubaa moo wax sëñ Mbàkke Juuf na ko guddi gi ma jëkkee fanaan Gabon wéet naa fa ba mel ni néew boo tàbbal ci bàmmeel ay bokkam ñibbi gisuma fa ko xam yàlla gisuma ko koy wut waaye baa fa saxeeb diir koo wax lu mu narut danaan bu ma ko naree def yàlla na ma yàlla Gabon geray sëñ ma Gumba Touré na ko ak fépp ni mu ne ko da nga leen caa nar a roy mu ne ko du la wàññi dara alors sëñ ma Gumba Touré ak fépp it nag mu ne ko da nga leen caa nar a roy mu ne ko du la wàññi dara tuddal Libreville sëñ bi yàggu fa juróom-ñaari weer la fa sëriñ Tuubaa def waaye béréb bi sëñ Tuubaa gën a yàgg nag béréb boobu mooy Mayomba mooy béréb bi sëñ Tuubaa gën a yàgg ci tukki bi ndax lan la fa def juróomi at la def Mayomba ba ko Serigne Touba bañ fa yóbboo Serigne Touba yóbbu ko ca géej ga ca tefes ga ba tey déggal sëñ beeg meloom ñenn ñi di ko romb di ko reetaan nee waxal boppam ma taxaw jàkkaarloo géej gi di sadd ay bayit di wax ne bokkaale wu ma yàlla ba may taxaw te naafiquma géej gi di duusu di jallaañoo wagg yi di féq sëñ Tuubaa taxaw ci tefes gi di joxar bi géej gi li shat bi kaw nii abda man yaxfiru danba wa kaw nii xadiman Mustafa bahru ma yomba yow géej gi seereel ma man Ahmadou Bamba maay jaamub yàlla miy far bakkaar maay kii liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama bakkoo wul lu maay jaamub yàlla buy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walaysat bi anni laa udahinu mushrika xalilan habiban lilladi karramal janba du yàgg ba ma négocier du yàgg ba ma masla du yàgg ba ma nooy ci wetu ku weddi yàlla xoola ji jom ak ji ngor du yàgg ba ma weddi ba ma dellu ginnaaw ci ñoom wa inni xalilu lil muqaffa habibihi alayhi salaama man kafaani bihi lkadba maay xaritu yonent bi alayhi salaatu wasalaamu ba egg ci géej gi di wax waxatul kenn géej gi lay wax ayaa bahar wahid laa tusallis fa rabbuna taala an taslis akrim bihi rabba yow géej gi beral yàlla géej gi defal kenn yàlla kenn la amul moroom amul ñetteel fakun sa trabin musbilan min maqafatin min allahi wasid annani abduhu sabba gis nga sa duusu yi sa jallaañoo gii def ko ci ragal yàlla akuk dal te seere ne man ahmadu maay jaamu bi yàlla keroog la géej gi fer ba tey du baawaan lamba ya naan ko bamba yaa daan géej gi moom bi mu déggee loolu teg nem du boo demee ci li rabbin xafuurin qad maha anni danba wa anni nafa iblisa fi bahri ma yumba
séeréelewu ko kenn ndax kenn wettiliwul Cheikh Ahmadou Bamba moom dong nga waaye xam na ne des na ko nettali ji kan la def muy seere laka shukru wa ridwaan minni wa shahidi raqibun atidun fii jazirati Mayomba sëñ Tuubaa nee na ca Mayomba ñaari malaaka yi say mbagg rek ñoo ma seere te kenn ku ne ci noonu ñaari malaaka ngi say mbagg maa yalfadu min qawli illa ladayhi raqibun atid sëñ Tuubaa nee na ñaari malaaka yu ñoo ma seere ca Mayomba moo tax mu ne ñaari malaaka yi nga xam ne kenn ku ne yaa ngi ñaari malaaka say mbagg sëñ Tuubaa ne bët bu set ñaari malaaka yi dana dem ci suñu borom na ko Ahmadou Bamba mooy Abdullahi wa Xaadimu Rasul yashhadu li bi daa raqibun wa atid fi kulli yawmin inda zil ansil majid ca Mayomba la sëñ Tuubaa woore kooram gu doy waar ga nee na sama borom moo may xamal weer yi weeru koor teru sëñ Tuubaa taxaw séentu gis weer wi sama borom yónnee na ko ne ko na loolu mu seen weeru kooram aw ma ndog aw ma xëdd mu ne ko maa yulaqaaha ila alladina sabaru wa maa yulaqaaha ila du azin azim ku mënta muñ amoo muur doo ci jot lan la ko suñ borom woye fale nee na dane ko xoolal garab yi la wër ci Gabon ca Mayomba garab goo dem mu lewet ñetti xob lañ la may waxut ñeent ñett boo ko daggee da nga koy sujjal garambaay gi bu mu jàll ndax day diis kon te kon day mel ni yëgg dara muucul ndox mi yàbbi garambaay bu sëñ bi wooree ba ngoon mu waaxu ba ci garab dog yetti xob muucu yàbbi garambaay gi wéyal kon sawmul wisaal la doon woor te téewul amul ndogu amul xëdd waaye téewul mu naan weer wi yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi woor koor ga ba mu jeex takk kori gi ñëw sëñ Touba waaj ba jekk dem ci boulevard bu yaatu taxaw di xaar mel ni kuy julli si Touba te fekk kori gi mujj wari Touba ci bay sasin bi muy génn ci jàkka ji mag ñi song ko yor bëgg nangu der bi ku ne bëgg ko lal mu ne bàyyi leen sama sajaada bi bisa ngi ñëw danaa ko tàllal foo xam ne kenn ci yéen du fa ne koor googu kori googu ba muy del siwaat nee na ñëw naa ci béréb bu kenn nit ma xool penku xool sawu ngir dundal sunna xam naa kenn du ñëw nee na ba julli jot ma sànni sama der kabar ay njegemaar ay jigéen ñu ndaw ay jàng taxaw sama wet bu ma kabaree ñu ree ba daanu ci suuf bu may jàng alxuraan ñu ree ba daanu ci suuf nee na moomu jullee ba noppi ma ne yàlla woor naa ni nga ma digale wari naa ni nga ma ko sante aw ma muurum koor te bu ma ko amee aw ma ku ma ko jox weeru koor goo xam ne ba koor gi jeex gisul ko togg ci cin la ko firndee lat boo demee ci maj moo am maam Serigne Sill boobu maam Serigne Sill nee na sëñ Touba dafa ñëw njaareem bis na sëñ Mahmoud Fall iqra yaa xayra dayf sëñ Mahmoud Fall jàng xasida yaa xayra dayf ba egg mu ne ko iqra shaqiqatuha yaasal bushaaraat yi jàngal doomi ne ji yaasal bushaaraat mu jàng ko mu ne ko yaagu njëkk gi dama séntu weeru koor gi yaagu mujj gi weeru koor wi diggante yaari yaay yi gisuma fi kuy togg ci cin waxuma daal di ko mus foo fépp Mayomba la Serigne Touba bëgg jàkka bëgg gi mu bëgg jàkka ndax bi mu jógee Touba mbaarum ngeer la fi bàyyi dem ci géej gi bëgg jàkka saatu la yor ci lu ñaw mu dugal boppam ci àll bi di koccal ca bat ca saatoom sax ba dagg ñeenti bant gàddul ko boppam kenn mu gàddul ko mu gàddul ko boppam gas ko ba mu xóot samp maasale ba mu jekk féex na am naa jàkk tubaab yi naqaral ko tax ñu dem buddi bantee sànni ko yëllise yi ci la doon xuloog tubaab yi suba ba ngoon di xuloog ñoom ci waroo leen a buddi bant yi waroo leen koo dajji keroog la sëñ Tuubaa taalif xasida raditu anil mawla taala allazi rabba fuaadi wa aghnani akrim bihi rabba nee na ba muy ak si masjidi rahba la ko yàlla na may naa la ñaari jumaa ci réew ma jumaa joo xam ne njéeréem lay nekk ak jumaa ji nekk Touba jumaa yaa ko bëri Touba may naa la juma ajjumay tey téeméeri juma ak ñeent fukk ak benn ñoo julli Touba ajjuma téeméeri juma ak ñeent fukk ak benn mooy recensement bi moo Moukhaddamatoul Khidma mu ñuy jox téeméeri juma ak ñeent fukk ak benn moo tax mas na maa dégg ci internet benn waay boo naan seen sëriñ bi ngeen di coow benn juma la bàyyi ci réew mi ma ne ko très bien jenn juma muy njëreem na misbahul sama wa najat ahlul ard waaye bu fekkoon dafay bàyyi juma yu bari mu mab benn la fi ba waa këram def 1000 looloo di njàmbar kon ci ngay déggee ne lim nekkoon bi mu ko fi bàyyee ñi mu fi ba ci lañ ne moo waral Touba maanaam téeméeri juma ak ñeent fukk ak benn mag mu gërëm mu ne boo demee dëkkam jumaa ji jot mu ne ci Mayomba googu biñ ko jëlee Mayomba mu dem Limbarna nee na def naa fa ñetti at yu manqué waaye nee na daj naa fa ci coono loo xam ne
lu dul ruugu génn ci yaram looloo ko gën a metti lu dul ruugu génn ci yaram looloo ko gën a metti ma déyaale fa ak sama borom déyaale yoo xam ne du yell ma di ko wax sama diggante kenn ngir la ca nekk sama diggante sama borom. kon fépp fu mu jaar ana ku ko wétali fépp fu mu jaar ana ku fa ne sëñ Touba dong sëñ Touba rek ba mu fa saxee di liggéey ci ay wéete ki tum ranke ak i coona ak i tartar li ko tubaab yi mujj a def ngir noppalu dañ ko fetal te montagne sainte loo xalaat jox nañ ko posen sëñ Modou Khari Bousso mii ma la nettali sëñ Touba ci nettali yi mu ko nett nee na ko am na bis boobu de néeg ba ma tubaab yi dugaloon seen lal ya nee na ko keroog am na waxtu yoo xam ne ca laa ko julli ndax mbooleem lay ëtt ba dañ ca tuur ndox na ko sama mbakkanu dàll gi bi mu daggee sax moo roofee sama tànk bi day sar benn tubaab ba wut ak sambaraay defal ko bakkanu ball gi ngir wéet nee na sëñ Modou Khari am na bis tubaab bi dafa ñëw na ma ndax yaa ngi seen garab yële sëñ bi ne ko waaw maa ngi koy seen mu ne ko juróom-ñaari wàlli yu lañ faray suur leen fi te wàlli yooyu seen maqaama yeggoon na ci bu jant bi fenkee ba sox lu fi xew xam nañ ko Ahmadou Ba xam nga yaa leen di juróom-ñetteel sëñ bi ne ko man mu ne ko mu ne ko ñee duñu man duma ñoom te yow doo sa maam ñee duñu man duma ñoom tubaab yi ne ko bu 6 heures de matin jotee na nga ñëw fi ñuy defee entraînement fa ñuy tàggatoo booba luñ jublu nee na waxtaan nañ ba jox soldaar yi ndigal na leen boo agsee rek nañ raaxaloo kenn fetal ko baa ñu fel ko ci fas yi ñuy tàggatoo lañ ko ci fel waaye nee na Jibril alayhi salaam moo ñëw na ko sama borom moo nu digal na ñëw taxaw la tubaab bi ci la gisee métal gi tiit na ko ñii yaa leen fi indi mu ne ko maa leen fi tax a ñëw mu ne ko signal nu fii ne doo fayante ak nasaraan ba faw sëñ Tuubaa signé qul huwa Allaahu ahad Allaahu samad mu ne ko wax ñu ñan ñooy sax njaboot ñu bàyyi la nga dellu ci réew ma di dunde sa diine noo ko bëggee mu ne ko sama njaboot mooy kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ñooñu ñooy sama njaboot mu sax fa dara ñaaw ba 11 novembre 1902 sëñ Tuubaa ñibbisi ci réew mi juróom-ñaari weer la fi def dem gànnaar juróomi ati gànnaar ñeenti ati Céyeen mu jóge Céyeen ñëw Boqaatul Mubaaraka muy Njaaréem mu def fa fukki at ak juróom lësës la fa ñëw lësës di 1330 talsës di 1339 la sëñ Tuubaa joxe ndigalul màggal gi lu mat a bàyyi xel sëñ bi nigul ba dem ñu door koo woote wuñ ko ginnaawam Touba lañ ko wootee nag waaye gis nga ki ko woote Touba muy Serigne Fadilou borom cëri bu rëy boobu la ko yàlla fayee moo tax doo dégg màggalu Touba te sëñ Touba tuddewu ko woon màggalu Touba de waaye sëñ Fallou mi barkeel na nañ ko defale Touba tax far ñu ne màggalu Touba tel sës di 1339 wala doon 1921 la sëñ Touba tàmbali màggal defal na ko boppam juróom benni at Njaaréem la jëkk a màggale ci tel sësin la àggale fii la ñu Bamba jommale cay Bamba Ahmadul Baki